Yaina maimova inogaina yon bairim jaga oena modakore. Yaina maimova inogaina yon bairim jaga oena modakore. Yaina maimova. Allah Allah. La ilaha illallah. Allah. Cheikh Ousmane Touré borom Sifaawu Joni Joni nekk fii ci Tiwaawoon Pël cité Apix Kër Massar Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi borom Sifaawu Joni Joni di borom xam-xam ba nga xam ne ñépp ko nangul ci wàllu ñaan ak faj jàngoro yi doomu aadama mbokk yi numéro Cheikh Ousmane Touré mooy 77 767 57 11 Cheikh Ousmane Touré andi leen sunguf sa nga xamante ne bii juróom-ñaar fukki jàngoro lay faj ci doomu aadama muy Sifaawu Joni Joni di faj hémorroïde ulcère coli siti wala diabète impuissance sexuelle wala rhumatisme ak lépp lu jëm ci wàllu kaaraange di anti choc wala cuuraayu seytaane bii nga xamante ne bii moo gaaw ci ko seytaane jàpp mbokk yi Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi andi leen crème de massage Sifaawu Joni Joni di crème ba nga xamante ne bii day yokk sa kattan ci wàllu sëy yéen ñi amee jafe-jafe sëy da lay jàppale ci sa wàllu kattan ba nga yëgaat sa bopp bu baax a baax ak Cheikh Ousmane Touré borom kéemtaanu secret yi borom Sifaawu Joni Joni borom crème de massage yokku kattan di la fàttali mi ngi fii ci Tiwaawoon Pël cité Apix Kër Massar nee naa la képp ku fi ñëw mbaa nga jokkoo ak moom sa jafe-jafe jeex takk. mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay lu bëree bëri te man mbégte kontaan saa su ne di jàkkaarloo yéen tey nag ngeen ànd sa Yeumbeul Vision ak suñu xalaat TV tey dañu seet si benn champion bu mag koo koy kan Thiatou Baol mais balaa maa def dara dama koy bàyyi mu nuyoo rek Thiatou nuyu naa la. waaw fay na la Zelia di wax onze billah bismillah inoon ne la jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaara maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp maa nuyu sama sëriñ Cheikh Abdoul Karim di sant Baye Mouride Mbaye di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal njabootu waa Daaru Salaam gi yëpp. Thiatou ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare ba nga nuyoo dañoo bëgg xam kan mooy Thiatou. waaw Thiatou moom benn xale la rek waaw bu dëkk Baol juddoo Baol màggee Baol yaroo Gunaas waaw. Thiatou Baol bi laa bëgg a xam la la. waaw Thiatou moom comme Baol rek Thiatou Baol ñun Baol lañ dëkk quoi neex feexte bi tamit xam nga nekk loo xam ne dañ koo gëm tamit juddoo fa yaroo fa suñ lépp Baol la moo tax ñu wax Thiatou ba pare dippee ko Baol bi te Baol dafa yaatu quoi li mu ëmb dafa bëri yee noonu la demee. dégg nga loolu nag Baol dafa rëy te dëgg la Baol dafa rëy mais Thiatou ndax jàng na. non Thiatou waaw jàng na waaw. doo jàng alxuraan wala français. alxuraan laa jàng. waaw yëpp. non alxuraan laa jàng mais sori ma ci moom wax dëgg yàlla xam nga rek boo duggee xam nga paa bi teel a làqu tamit xam nga lu bëri war la am na lu bëri loo xamante yaa ma gën a xam loolu moo yàq suñu jàng bee boo ma ne lu bëri noonu la demee. mais Thiatou tey ji lan moo ko dugal ci làmb. waa làmb moom lu ci dugal moog foom góor rek ma fekk sama mag boo xamante ne bii ñu koy wax Giri Bool nekkan champion tamit waaw konoon ba léegi xanaa ñu ngi koy dégg mais yàlla moo nanguwul xam nga kër teel koo wër mooy loolu mais champion la parce que bëri na ay ndaanaan yu bëri waaw ñu ñëw tamit nekk ci ginnaaw mu bàyyi jël ngemb li jox ñu ko te incha allah fépp fu mu yaakaar ne war na faa àgg ñun incha allah dinañ remplir li nga xam ne moom la waroon doon incha allah si kàttanu yàlla. question yi moom baax mais Thiatou def na mbapat. waaw Thiatou mbapat na Thiatou moom mbapat na. mbapat na lu bëree nga ci mbapat. waaw mbapat na lu bëree bëri sax waaw. waaw. ñu gisee del drapeau wala am na loo xam ne tey jii boo ko ci gisee sa xel dina am ci lu mu dem. non jël na ay drapeau parce que man bi ma doogee dugg mbapat premier drapeau bi ma bëree dama ko jël tout naar loon poids léger maa ngi ko doon bëree dëkk bu ñuy wax Njóogoon Samba Diouf ndem si yàlla si moo ko tëggoon waaw. mais ba nga jëlee lu mu la def. waaw neex rek parce que premier jour bi may dem xam nga xawoon na maa wét quoi mais bi ma demee bëree 3 combats qualifié après bi may demaat oto lan yóbbu. te bi ma demee tamit damaa gëm ne mbapat bi dama koy jël parce que samay moroom ñoo fa nekkoon waaw ma jël mbapat bi boo ma ne loolu moo ma gën a poussé sax ma nekk mbër parce que ba ngay dem xaj na jàppe woo koon sax ay affaire góor yàlla yi nga ko jàppe woon quoi mais ñi nga àndal ñëw di la poussé ay mag xam nga dem fekk fa ñu lay ñaanal tamit loolu moo jokko takk tax sax ñu gën a takk sunu ngemb ne dañuy bëre. mais ba nga ci duggee ba léegi gisoo si benn regret. non wax dëgg yàlla sant naa ci yàlla bu baax a baax maa ngi ci xam ay nit ñu baax ñu ngi may ñaanal di ci am ay kilifa tamit
wax dëgg yàlla sant naa ci yàlla bu baax a baax. moment bi ngay dugg tamit si làmb est-ce que moment boobu waajur yi nangu woon nañ ak riiru làmb bu ñu ko déggee ñoom. non waajur yi moom nangoon nan parce que sama yaay moo fa nekkoon te doon na gis may ànd ak mbër muy Gris Baol mooy ki ma lay wax rek di sama mag taxaw ma bépp côté nag bar Serigne Fallou Mbacke jooy ma kenn ndax moom lu ma taxaw lépp loo xam ne dugg naa ci rek moom moo ma ciy gën a dugg waaw di ma ci posé nag kooku moo tax xanaa bi ñëwee xawul metti quoi maire bi léeg-léeg nga ñëw wax ko mu ne nii mais après day ñaan parce que day xam ne doomam nekkul ci lu bon quoi noonu la demee. sa ban première année nga dugg biir arène. man année bi ma dugg arène man est-ce que dugguma ay 2000 lan 2018 2019. 2018 2019. waaw bi may bëree ak Anaconda. waaw côté boobu la mais dama dugg après bëree 4 combats am 4 victoires xam nga ma bëriwaat ak Boy Jobaas daan ma affaire yi xaw a taxaw quoi xam nga rek ñu am ci lu nekkoon doon déglewaat suñu bopp bee woo sax ñu naan bàyyi nan mais fan si xam ne ñun am na lun kii ci làmb ñu ñëw poussé waat ñu xam nga ñu duggaat suñuy mbokk ñuy ñaanu laal rek ñëw. waaw wala moment boobu metti woon na loolu nga toog plus de 2 ans wala 3 ans wala 4 ans rek laa ko mën a waxee nga toog bëree woo ko moment boobu boo demee ba toog wéetu la ngay sànni. non metti na trop parce que xawoon nañ cee wéet tamit ak di ci dégg ay wax yu ne nag waaw di ci dégg wax yu ne waaw xam nga booy bi dafa duggoon ci làmb pour nii xam nga combat mi dafa jege ñëwoon danoo bëgg a xaalis comme ça combat yi ma doon bëre parce que man dama bëre avril mai juillet yëpp dama ko teglante bu ne ay 1 mois 15 jours laa ko doon pare. après gars yi commencé booy bi dafa bëgg xaalis stafam nii xam nga affaire yooyu wax yu ne nga koy dégg quoi. mais loolu taxul nga découragé. non man waxi noonu ñi noo may dimbali. billaahi waxi noonu yee may dimbali. parce que sëñ Fallou Mbacke man bu ma déggee jaaree fii ci mbedd mi dégg ñu ne wax na ma lii sax bu subaa foofu laay jaaraat. da lay gën a yokk dom su ma la déggee. non man bu ma nekkee si làmb ba léegi wax jooj moo tax ma nekk si làmb. bëgg leen a wan ne man damaa bëgg te lépp lu ma ci dugg du ma si triser. mais tëggu wéetaay boobu tamit metti woon na. waaw metti na mais sant yàlla boo amee ñaani waajur am ñeneen ñu lay taxaw di la wax ay wax yu baax bu ñuy jaaree fii wax lii ñiy jël la ci suuf wax la wax yu baax poussé la tamit xam nga rek te góor la mën a doon quoi ci nun ay góor lan deratu góor mooy daw suñu yaram barki alxuraan. nekk écurie Balla Gaye loolu lu mu lay def. écurie Lac de Guiers. Lac de Guiers fa nga nekk. waaw dama ne damaa ñibbisiwaat sama koñ rek parce que làmb gox la quoi Bawol nag nekkee naa fa nekk bu rafet su ma jógee ñoom ñëpp jóg su ma amee combat mooy loolu xeebalul ma suñu bis mais bu ñu demee ba caatuwaale waxtaan ak man ne ma damaa bëgg nga ñëw écurie ba xam nga ma waxtaan ak grand yi ñu ne ma loolu tamit lu rafet la parce que Gounass laa dëkk Gounass ak écurie bi même pas 11 mètres 12 mètres nga dugg waaw ma xam ne lu rafet la tamit te moom it daf maa yéene moo tax après ci laa ñëw ànd ak moom ñu liggéey ci combat yi bu baax a baax nag. mais ba nga ko duggee gisoo ci benn regret tamit. non wax dëgg yàlla non wax dëgg yàlla ñëw naa Père Ron ma fa fekk tamit ñëw xam nga accueillir ma wax xamal ma ne ma fii sa écurie la. waaw fu la neex jaara affaire yooyu noonu te wax dëgg yàlla gis naa combat bi ñu ngi ma siy jàppale bu baax a baax ñu ngi ma ciy teg ay coono waaw boo gisee sama kanam sax xam ne daj naa ay coono ci combat bi bas Sëñ Fallou te xam naa bu ma yàlla fayee sama coono billaay wallaay combat bi du yàgg incha allah. daanaka dañuy ñëw ci combat bi rek muy le 11 novembre toogaay bi yàggoon naa doo pet tamit repère ci biir combat bi tamit yaa ngi bàyyi xel loolu. non parce que ñun maanaam maaguñu bëre quoi waaw ñor taab bi dafa am nga sama am. ñor taab bi dafa am ngësamam. ay olof la de. noonu la taab bi noonu la demee ñun ñoruñu taab bi ñun ngësam andinu danoo ñor taab bi. ça veut dire que su ma la déggee da ngeen pare bu yàgg. voilà ñun danoo fooyee bëre ba saa man bu ma doon dox sax nga ne bëreet daw wut si ma bala nga maa agsi ci man xam naa côté bi nga jëm si kon ñun loolu moom sax su dañ koy fay. bëre dafa nekk ci yow. waaw même bu dul loolu ñun place yi ñuy nekk nii sax di liggéey dañuy toog ba ci yàgg ñuy bëree. barke alxuraan maire yi ñuy nekkal moo ñuy naan ay baleen bëre bi affaire yooyu loolu baaxul affaire yooyu mais ñun chaque jour xel loolu mooy nekk ci ñun parce que dañ koo fayee quoi bu doon saar ñu ne jaaxal nañ ko. mais Thiat est-ce que am na métier avant lamb. waaw am naa métier moom wax dëgg yàlla. yaa ngi si ba léegi. waaw maa ngi liggéey. parce que sa morom mbëri nga xam ne dañoo concentré wu kese si lamb. waaw loolu moom ku gis dëkk bi ni mel nii nga xam ne concentré ci lamb kese wóorul parce que lamb ji yaa ma gën a xam comprendre nga te bu ma sañee tamit waa CNG xam nga ñu am neneen nu changer affaire yi parce que metti na waaw mbër muy bëri ay 3 combats 4 combats nga koy fay ay 150 000 200 000 loolu war nañ cee wax quoi di jël benn mbër boo xamante ne bi champion yi ma ay ku ci mel ni ay ñoom Balla Gaye Ama ngay jël ay 150 millions di leen ko fay
ay 200 millions te ay booy nekk fi yoo xam ne dañuy dugal di daj coono yoo xam ne ñoom ñi ci kaw mais dajuñu ñoom ko est-ce que dañu woon comme li ngeen daj ni commencé ci 150 000 ba jëm tey ji mais instant yi dëkk bi moo changé bu ñu xool foofu instant yi dafa metti barke alxuraan bu nu neexal ñu dem jël gaal gi jël mbëtt mi dem bàyyi maire bi xam nga bu boobaa du am lu ko neex day metti parce que ñiy dee ci gaal gi tamit ñun gënul leen. looy wax xale yooyu. waaw seen jàmbaar la danoo bëgg a wuti rek bëgg a dimbali yaay ak baay barke alxuraanu karim dëkk bi dafa metti est-ce que tey ji bu ñu toogoon fii Sénégal du ñu am lu ñu bëgg. non mais xañ na foofu la ko yàlla tuddee yàlla moom fu mu tudd sax dee foofu lay doon waaw mais dafa metti nag nga xëy Zaliya billaay wallaay war a joxe dépasse yoroo fukki dërëm yoo joxe bëggoo sàcc bëggoo fen bëggoo jël yëfi jaamur il faut que tamit nga xool solution boo xam ne da nga koy def waaw bu jaalee ñu xam ne jaal na bu jaalu ñu xam ne mooy loolu affaire góor yàlla lu quoi. mais gis nga xale yi luñ ciy daj am na ñoo xam ne dañuy dem yegg am na ñoo xam ne duñ dem yegg. non metti na ci daj coono yoo xam ne mooy loolu noonu. non metti na est-ce que jar na ko tamit. non metti na mu wax dëgg yàlla metti na mais tekki jar na ko tamit tekki jar na ko dimbali say waajur nga xam dem wute xam ne lii yow yaa ko ñaq ñu andi ko jox leen ko ñu lekk ko mu lew jar na ko moo gën sàcc moo gën jëleel alali jaamur ñu lay jël di la yóbbu nit ñi daw di ñëw kaso loolu dara jaru ko si àdduna man moom lépp lu mu mën a am sama dignité moo ma ko gënal. message bu am solo mi. waaw noonu la demee. déjà léegi ñëw sa combat bi la 11 lan moo la dugal ci sa kii waaw li ma ci dugal mooy làmb rek xam nga làmb moom xam nga noonu la demee yow xam nga làmb du ma la ko wax làmb moom bee boo ma ne coow la ak xaalis waaw te booy bi li ma ko tax a jël moom wax dëgg yàlla dem naa ñu wan ma benn booy mu ne bëreet ñu waraan ma keneen koo xam ne écurie ñoom mu loola nekk mu dem ba ci biir mu ne pareegul ay waa écurie ne dañuy xaar bu déwén mu pare Omar Sali woo ma di ma wax beneen kii pour ay 3 mois 4 mois ma ne ko noonu léegi booy bi nga xam ne mooy booy yaraax bi te daje woon ba nan ma ko jox après ma ñëw liggéey ànd ak samay mbokk ma waxtaan ak sama staff tamit ñu nangu te man góor laa gaynde laa gëm naa ne man lépp lu ma jaakaar lool incha allah bu ma ko songee dama koy daan. mais da ngay bëri xale bu doy waar. waaw non. te ku ci lekk avance tam doo nelaw. non yow nga ñëw jël ak sa fit. non doy na waar doyut waar parce que ñamagul géew xamagul géew lu muy saf man ñam naa victoire ay victoire ñam naa ko ñam defet mais loolu du ci dara. xam naa combat bi li ma jaral xam naa fi ma war a yóbbu te booy bi du ma téye incha allah si kàttanu Yàlla le 11 bu arbitre bi génnee suñu diggante dina xam ne du mën ak moom. mais loolu ci loo ko teg ci mun bëre wala ëpp ko gàllankoor da nga ko gën a prêt. waaw mën a bëre pire nekk si man wax dëgg yàlla. caatu boobu lan lañ mën a xaar ci moom jour boobu. bëre xeex. ñem ngaa xeex ak moom. wala nekk écran yi la tim nii ngay wax lu la neex wala gaa yi si jàpp. xanaa gisoo sama kanam yow. daa mel ni gaa yi si jàpp. xanaa gisoo sama kanam gi lépp a toj. non après xam nga gaa yi xam fa lañ jëm ci buntu bi la ñuy yem. déggoo li ma la kese lañ la mun. ba at bi tëjee barrière ba ngeen jàkkaarloo foofu lu jaar doy waar. Zaliya ay mbër waxan na ko fi. Zaliya ñun dañoo fooyee bëree. billaahi ñun dandaa fubaloo pare ñu ni tegal ay paquetu meew ay suukar ñuy bëri di xeex barki alxuraanu karim billaahi ñun pare nañ lépp ñun isaan yi pare nañ bu doon suba pare nañ. tax li may laaj tontu ko ma ci de. waaw dama ne ndax pare nga pour xeex ak moom lu tolloog 5 minutes. waaw déggoo man loolu laa bëgg sax. balaa combat beeg. loolu laa bëgg ñu may ñu ñamante parce que booy bi dafa bëri wax. ñi koy poussé sama kaw ñoo ma yab mais du booy bi moo may yab la 11 booy damaa yab billaay wala damaa. su ma déggee booy bi kese avance bi moom du moom kese ñoom ñëpp la. non booy day dajeeg man xoolal signature xoolal muy jéem a forcé quoi. dina napp jël loxo yi dugal ci biir mbubb bi affaire yooyu mel ni ku nekk ci sedd. non. may wax mooy xool naa ma ay naa la duma ba di taa. ma ne non dama ko xool rek de mu ne kii li muy wax xamu ko sax na dëggal boppam. ñu xeex yow da ngaa jàpp ne loolu ay xeetu. non damaa bëgg mu dëggal boppam suul tànk yi. man de bëgg naa jour combat arène nationale dafa dis arène nationale dafa dis. dafa war a neex làmb xele dafa war a neex. war a neex. jongante la. te warul yàgg. dégg nga ay wax laa lay wax. xamu noo ko waxee sax yow. warul yàgg de. ku xef doo ko gis na suul tànk yi rek. bu ma ko gëddee na jóg na taxaw bu mu arrêté. jàkkaarloo moom yaa ngi en direct waxal ak moom. waaw yow laay waxal amul xalaat xaw ma bu ma la gëddee su at bi ne prix bu ma tegee sama tàng da wursi la na nga ñëw ñu daje bul arrêté loolu rek laa lay ñaan. mais est-ce que boo demee xam nga loo fay fekk. jàmm rek laa fay fekk bu ma koy jàpp muy tëdd sama loxo buy laal ngemb li muy tëdd incha allah si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. waaw loolu si lan nga ko teg. sama gëm-gëm li ma liggéey man maa ko xam. coono yi ma jàpp na yow moom day. non champion la mu ngi liggéey parce que boo ko gisee xam ne dañ na ay coono teg nañ ko lu metti mais coono ci kaw coono la
te instant da ngaa mer. non du question mer sax. mais instant da ngaa mer xam naa da ngaa xiif laa mujjee. sant yàlla sant yàlla bu non baax xam naa loolu. sant yàlla yàlla baax na yàlla def jaamu rek. li ci des bëreetul maa ngi koy ñaanal jaamu tamit moo ko famille bépp comme li ma daa wax rek lamb foog leera waaw ñaar la. benn mooy dugg mais benn mooy génn mais damay ñaan yàlla maanaam ndam liy génn mu nekk si man. mais loolu tey jii lan moo la koy may. non fulla ak fayda rek liggéey lu metti daj ay coono ak sérieux nag. baa doo bëri public. non bëri public man bëri naa fu ne man wër nañ ma fu ne barke alxuraan heure bu ne bëri naa ko guddi bëccëg bëri nañ ba làmp fay barke alxuraanu karim ay xeer di naaw billaay wallaay talaay ndàngal ma grand combat barke Seydina Mohamed teewul dañu koo seere ba combat bi jax ñun ay gaynde lan ñun bisu dee bu jotee dañuy jël sunu bakkan bi teg ko. jaatu Paul nee naa la écran yi la tim tamit ngay def lu la neex gars yi dina tàccu rek ngay réer. yow n'est-ce pas suuru combat fa ngay nekk. incha allahu rabbi bu buur suuru combat bu caatu bool simi ko arbitre ne ko pare na di nga xam ndax dizaine naa wala dizaine la may wax damay fa wala foofu ma. caméra amee ma wër yaa ngi nii maa ngi nii. incha allah yàlla noppi na. su ma la déggee sa adversaire am na problème bi. non yàlla noppi na yàlla jëf jaam yàlla noppi na. yàlla noppi na yaay booy noppi na. billaay wallaay yaay booy noppi na. naka na la tegal lu tàbbi. te dafa sonn yaay dafa sonn kër paa bi barki Seydina Mohamed. heure bi war naa fekk xolal ñu weesu fii ci làmm mais yàlla ak pexem jaam ak yàlla ak natoom jaam ak pexem waaw te loolu moom yàlla bu ko defee rek da nga koy nangu mais heure bi war naa fekk fi ñuy dégg ay ñoom anaconda ñeneen ñi xam nga ne ku daan anaconda toog bu toppaat ci rang bi ba léegi xàddiwul am na lu tax. heure bi war naa fekk ma nekk si leneen mais du ma ko def sama ngor du ma ko jaay si dara su mettee damay toog bu neexee damay toog barki Seydina Mohamed heure bi war naa fekk ma weesu fii bu at bi suuflee dama koy wan ne rek du man ak yow laam moonu boole woon rek benn tàkkusaan la bu ndaw rek après dañ koy seere jaal si leneen kese. su ma la déggee daa mel ni moom taxu ngay ànd. non wax dëgg yàlla taxu moom sama bët moom teg naa ko feneen furut ci moom wax dëgg yàlla moom parce que bi may dem kere di jëli avance moom xalaatuma ko woon sax xalaatuma woon ne dinaa bëre koo xam ne mosul takki ngéem di bëre mais lamb la. waaw noonu la demee. voilà noonu la demee su toll su wàcc jotee rek da ngay wàcc bu yéeg jotee nga yéeg. mais confiance bi nga àndal bi lan la. non confiance bi du dara. confiance la déeluñ déewul. non kenn déewuma dara. ñoo ñun lépp rek lu mën a andi ñëw rek dañ koy wéeg ci loxo yàlla. en tout cas entraîné nan ñaanlu nan ànd nan nag suñuy mbokk te incha allah dinañ ñëw wane loolu maanaam jaam day ñaan. te man damay ñaan yàlla ne sant leen ma dolli leen ngeen ñaan ma may leen kon ñun foofu la ñuy taxaw ñun duñ wax dara te jaaruñu ko ci turu yàlla parce que yàlla mooy lépp waaw lépp ñun pare nañ lépp après li ci des dañ koy teg ci loxoy yàlla mais yàlla mi nga xam ne moo yoon ndam te mooy kàttanal mooy dooleel yàlla na ma kàttanal may ma ndam ci incha allah ci kàttanu yàlla. le 11 lu ñu mën a xaar ci yow. lépp dinañ bëre dinañ xeex dinañ fecc dinañ bëre dinañ daan. incha allah li ma ko yóbboon mooy mu pare lépp rek moom na pare lépp xam ne xale bi pare na. pare naa de lépp na andi ar moom yëpp lépp loo xam ne mi war naa mën a gaañ Caatu Bawol bu ñëwee bu ma jeekoo bu ma yërëm na ma ko teg. après bu jeexee jeex na benn taakusaa la ñoo bokk ndey ak baay de. cat lii lamb la de. barke alxuraan ñoo bokk ndey ak baay mais jour bu at bi lamboo na nu ne. mais bu at bi soufflé ah loolu moom day jeex moom dañuy fayat. waaw. Thiat est-ce que xam nga tàggoo bu bëri ñaan paas la. waaw mais dara bu ñu mayee ñu jël de mais duñ foqati mboo may damay jëw jël si mais bu dee man ak moom damay ñëw foqate ko ne ko tegal fii mu teg ko incha allah bi laa xamante nan kenn ku ne boo wéetee di nga xam ki la man. mais foqate am na ñu ko fi waxoon de. waaw te demul de. yàlla baax na dañ koy jël par la force bi. yàlla baax na. arbitre bee ko fi bàyyi de li ma ko waxal laa koy waxaat rek arbitre la fi bàyyi pare woo. pare woo de dama la koy waxaat nee naa la yow ñi lay informé danoo juum waxuñu la lépp waa danoo juum xamuñu ma de barki alxuraan. ndeysaan Thiat ginnaaw émission bi tàmbali ngi waaj a xot ñu lay bàyyi rek nga tàggatoo ak le 11 loolu mën a indi ci ambiance tous bu bees. waaw lépp moom la 11 moom nan kii lépp parce que Omar Salim nga xam ne tamit moo dox lii ba lii taxaw tamit dañ koy sant. parce que bu ko neexoon mu def ñeneen ñi waaw parce que Bawal bëri na promoteurs yi bëri na mais xoolul lool
danoo yëkkati xaas joxo mu choisir Caatu Bool pour mu bëree ko ci journée bi lu ne mu daj ko ci nag fas yéene nit ko ne mu woo na ko pour combat bi taxaw mais man nag booy bi la ko yàlla tuddee dama koy ñaan lépp lu mu séentu ba tëgg ko ci yàlla na bu mu ko réccu booy bi yàlla na ma yàlla may ndam si kawam incha allah ci kàttanu yàlla Omar Sall maa lay ñaanal jàmm bu baax a baax di la wax yàlla na la yàlla defal jàmm gis nañ taxawaay bi gis nañ lépp Assane booyloo ñu ngi koy béggee bu baax a baax di béggee ji bi Bamba tamit waaw suñu lépp baaba si la waaw di béggee ñëpp waaw. di bëgg waa place ñoom ñu yaatalal. waaw laay law be kii moom beewoo ma ne man ak moom ñoo bokk ndey. xam nga léegi fii laay ñëw. waaw fii moom boo ñëwee abonné naa. boo ñëwee da ngaa war a ñëw boo ñëw da ngaa war a ñëw. yow kay ñëw naa. laaya ngi nii ndaanaan la. ndeysaan. ku lu booy booy waaw voilà ku lu booy gis fii muy def lu rafet. xamal ne laaya ko defal. waaw laaya ba jaar fii nii. waaw acca laay nuyu dañ la ziar nañ la. waaw maa ngi leen di bëggee di leen fay yéen ñëpp di am contentement bu mag a mag ci sama mbër mi nga xam ne tey da ngeen fi ñëw seet si ko fekk ko muy defar bopp bi ngeen fekk ko ci place Laye Laobé coiffeur man nag maa ngi nii ñëpp laa fi nekkal mais moom sama rakk la sama xarit la Caatu Bool mais dañuy ñaan yàlla la 11 suñu borom jaar fa mu doon jaar rek may ko ndam bu sedd guy. mais day bëri xale bu la xale bu doy waar. waaw xam nga làmb yaa ko wax làmb la rek loo daj après mooy loolu. mais na fekk nga liggéey nga liggéey loo xam ne tey jii boo dalee ci kawam rek di nga xam ne yow mii liggéey nga te moom lépp lu mu war a def wax dëgg yàlla def na ko nelawatul xam nga tëddatul di nelaw xam nga mooy loolu quoi lépp lu mu war a def mi ngi koy def mi ngi dem ci fépp foo xam ne yaakaar na fa ndam rek mi ngi fay dem entraîné na xam nga li si des dañ koy teg ci loxoy yàlla parce que làmb moom kenn mënu ko natt te kenn mënu ko mokkal aussi da ngay ñëw rek wane li nga xam ne yow moom nga am yaakaar le reste nga bàyyi ko suñu borom mais moom am nañ ci moom yaakaar bu baax a baax. mais est-ce que wàllum jàppale bi en 100% mu ngi fi. waaw moment bi nag des na bu bëree parce que mbër bu ndaw moo demee noonu. parce que wàññi boo gis ci benn lay commencé. amul ay autorités yu ko jàppale amul ay bonne volonté yu ko jàppale amul dara moom mooy dem ak propre moyen ak ñun ñi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel suñuy 1000 francs suñuy 2000. di yëkkati di ko jox daal parce que ñun tamit suñu borom dogalagul ñu am yenn moyens yi mais lépp luñ ci mën ñu ngi koy def mbër mu ndaw dafa metti te luñ lay fay daanaka di nga ci def lu ëpp loolu liñ la fay parce que du dara luñ lay jox ndax luñ lay jox tollu nen regroupement yi rek xam nga day ëpp luñ lay fay. mbër mu ndaw dafa metti. dafa metti quoi dafa metti. mais nag il est temps ñu war leen a jàppale parce que ku ñëw nekkoo bandi nekkoo agresseur nekkoo dara bëgg li ngay def ñeme liggéey. gis ñu la su lu ñàkk fayda pour man bu dëkkee ci gox dañ ko war a jàppale ñu fi nekk nañ jàppale booy. waaw loolu moom mooy première chose loolu mooy li njëkk ndax tey jii nit ñi damay jàpp ne dañu am kumba ndey kumba amul ndey ndax dañuy xool ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàppale xool ñeneen ñoo xam ne duñ leen jàppale tey jii booy bu yeggoon fenn fi wala benn niveau peut-être dinañ am ci moom tamit benn intérêt bu ñuy sóor. est-ce que moment bi waruñu ko woon tàmbali ci moment bii nii. loolu moo tax nag nit di ranking parce que da ngay dem ba toll yenn niveau yi ay nit ñëw bëgg la seet si naan dañ lay teg loxo fekk c'est trop tard après ñu naan mbër mi dafa soof dafa lii fekk yow ba ngay door kenn dimbaliwu la. waaw ñun nag yow ba nga tekki wala nga avancé amal leen njariñ ñu bëgg a ñëw jege jëkkati benn 50 000 na man maa yor mbër mi fekk kooku fa mu jaar ba egg si fii du la ko wax. waaw mais mbër moom da nga koy teel a jàppale dès le début di ànd ak moom di ñafe muy neex muy naqari nga ànd ak moom ba keroog yàlla def li muy def mais man daal maa ngi koy remercier bu baax lépp lu yàlla def rek ñoo xam ne loolu la suñu borom dogal mais ñun moom confiance lañu indi te xam nañ ne dañuy daan bu soobee yàlla parce que Laobé moom kenn du lonkoog moom di dellu ginnaaw. waaw mënut a ñàkk parce que fii place Laobé la fii ku nekk jaar na fi ndaanaan bu bëgg lu baax lu ne dafay jaar bëri na ay artistes yu may wat bëri na ay mbër yu may wat su ma leen lim damay juum parce que ñu bëree fii jaar ba ci artistes yi ku mel ne ay Pagaye Mbaye Samba Diarra Yves Nia bëri na artistes Pikine yëpp bu dee mbëri tamit xam nga ay Alaaji Mbaye mu Ama Balde ay Boussa Kocop ay bëri na ay Aline Sey numéro 2 mi ngi dëkk fii tout près ay Mathia xam nga bëri na bëri dañ fiy jaar ma leen di wat mais ku ci nekk boo demee suñu borom day def li gën Laobé laal yokku la. Laobé yokku la. non te yow nañ dem ba ci kanam li télé bu mag lay doon. yéen rek la ñuy topp. loolu dafa leer. non yéen rek mais keroog combat Ama Baldé ban heure la def ba daanu. waaw mun naa ni def na lépp lu mu war a def defet moo ñëw nag parce que defet bu ñëwee cuune ngay doon. te Modou Lo nekkul mbër mu ndaw mbër la boo xam ne mbërëntaan la ci biir mbër yi yëpp yi nekk ci làmb ji kenn mënu ko ku ko daan par heure nga ko daanee waaw mais nag sama mbër moom
xam naa ni moom rek moo ko mënal dara muy Balla Gaye 2. muy Balla Gaye 2. waaw du question nag daf ko jokk wala daf ko nangam Balla Gaye moo xam li nga xam moo xam faible am quoi. parce que loolu day am ci sportif de combat ba ci football ba ci lu mu mënti doon. bête noire dafay am. mais Modou Lo nekkul mbër mu ndaw. Modou Lo nekkul mbër moo xam nga Modou Lo boo ko respecté wul doo ko daan. non te ba pare Ama Baldé confiance bi ndeysaan dafa bëri. te ñi ko jege ñu si bëri duñ ko wax li nga xam ne moo war a nekk. li war a nekk mooy ñu xamal ni ko mbër mu mag ngay bëril te moo yor couronne bi moo nekk roi des arènes te mbër mu ne daan na la te guddi bu ne am na ko bëccëg bu ne am na ko teyal wàcc jël sa garde xam ne yow yaa soxla lu làmb ji laaj nga def ko mais dañ koy jëñaxal ci booy bi xamal ni ko yaa ko mën yaa ko doole demal daan ko ñëwaat loolu bokk na ci li gën a réeral Ama mais Ama xol bu rafet la yor ku mën a muñ la ku nangu njaboot la parce que dafa njaboote ñëpp Ama moment yi mu gënee ñàkk la gën a mën a dimbali doomu aadama man xam naa ci lu bëri parce que ki koy tëggal maag moom ñooy nekk tout le temps Pagaye Mbaye mais Ama lépp lu ko suñu borom maanaam lépp lu mu ñàkk ci làmb rek dina ko amaat ndax xolam bu rafet waaw te moom xale bu ndaw la maa ngi koy encouragé bu baax ne ko na entraîné waat. non xale la xëy rek taxaat daal. waaw mais man gëm naa ne roi bi da koy mus a jël. parce que lépp lu ñuy laaj ci mbër mi ngi ak moom mi ngi ak fugg bi mi ngi ak doole bi mi ngi ak technique bi mi ngi ak ay mbokk yu ko mën a jàppale. te làmb ji moom affaire yi day wiiri rek. waaw bul la buy tourné ku nekk mën nga cee mos. waaw na defaruwaat rek. waaw yàlla baax na Ama borom baax la xol bu naaj la yor waaw. dernier message bi rek. waaw di ñaan suñu borom Sénégal mu def fi jàmm parce que jeunes yi tamit ñoom ñëpp xonet nañ mais damay encouragé ñëpp rek na leen y a pas de son métier man mii di wax ak yow coiffeur laa bu ñëpp xam ci baraag laa njëkkee jaar ci kanting ba nu ma ubbee place Sénégal xam ma kon képp koo xam ne yaa ngi biir Sénégal na nga jéem a góorgóorlu même loo munti jaay rek bu ko xeeb wala loo munti liggéey bu ko xeeb góorgóorlu loo am yóbbu sa njaboot di xaar yàlla wërsëg nekkul loo xam da ngay dem rek tubb ñëw wërsëg du naaj sax. waaw yooyu noonu la demee gis nga boo nekkee ci li nga war a nekk. ala kulli leen suñu borom dalay jox li nga mën a suturloo parce que loolu mooy li am importance. le reste yëpp nga bàyyi ko si loxoy yàlla mais boo toogee sa kër di tëdd ko jóg di xalaat leneen loo amul di bëgg loo amul dalay dugal ci ay guuta yoo xam ne après mun na la indil ay conséquences. mais maa ngi lancé message bi bépp jeune bu nekk biir Sénégal ak foo munti nekk. muñal te góorgóorlu takk sa ndigg liggéey loo am bokkook sa njaboot muy sa yaay muy sa rek muy sa mag muy sa jabar. leneen li des nga bàyyi ko ci loxo yàlla man daal jeunes yëpp loolu laa leen di wax quoi nañ góorgóorlu bu baax. balaa mën a bàyyi Tapha Tine Eumeu Sène. waaw lamb du ko gën a réyati parce que moment yi naa lamb dafa dekkiwaat. li tax mu dekkiwaat mooy liñ koy wane télé dafa am importance. parce que dimanche jot nga woo say xarit dem lamb ja wala dimanche jot nga woo say xarit toog sa kër teg ataaya ba gerte kemb yi ambiance ngay gis sa mbër sa xol di neex après grand place yeeg ñëpp di commentaire day dundal lamb quoi. mais Tapha Tine ak Eumeu Sène man Eumeu Sène mooy sama mbër. waaw parce que Pikine laa dëkk nag. mais xam naa ne du yomb ndax Tapha Tine tamit dafa bëgg a jël affaire yi comme ñëpp parce que toll na ni mbër yi te mbëre bi mi ngi fi doole ba ngi fi xeex baa ngi fi. c'est le meilleur qui gagne mais Eumeu Sène yàlla na ko yàlla may ndam. ñu ngi lay jaajëfal. la bu mag bi. waaw dafa leer. aco mbër nañ lay bàyyi nga tàggatoo rek. waaw di santaat yàlla rek. waaw di waxaat di santaat sama yaay bu baax a baax a baax a baax di ñaanal sama papa yàlla na ko yàlla yërëm xale ko àjjana mboolem ku mu fa fekk ak ku ko fekk di ñaanal sama benn tante tamit boo xam ne dafa sori woon ci man muy yàggee ñu dëkkoon dëkkuwaay bu rafet mu jël ma yemale moo kenn beewoo man sax la gënoon bëgg ay doomam ñu ñàkk ko tamit mu xam ne mu nekk loo xam ne lu tiis la ci man tamit mënuma di wax ci moom parce que bu ma waxee rek xool day tooy maa koy ñaanal yàlla na ko fa yërmande suñu borom fekk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw di santaat waa ngi caandi gi rek di leen waat bu baax a baax ngaraaf njaarga caacew njubeen bayax mbangeem dëkkab kaw silaan seew sama dëkku maam maa leen di woo bu baax a baax a baax di leen wax ñoom ñëpp ñu génn waa seew maa leen di woo sama nijaay ab Paate Ngom Ablaye Ngom xam nga Aliou Dieng Mbaye Dieng maa ngi woo ñëpp di waat sama mag Ousseynou Bey bëri bey ñëpp comprendre nga di woo waa Ndangal ma ak waa Njeen Alla Thiaw maa leen di woo bu baax a baax di woo waa Paako ba nag fi nga xam ne fa laay liggéey muy Paako Bawol boole waaw di woo Badiane xam nga Ahmed Diop Xarim Bey Ndiaye Lambaay ci bund bi daal li dalee ci bund bi ba ci kaw ba bitigu Sadio maa ngi woo ñëpp ouvrier ak ñëpp waaw dawal ko ci saret yi ñëpp Pape Mamar Ngom Ngogom ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax envoyé naa la message liir nga ko te bu yeboo ma ne foofu yaa fay suñu Macky Sall yaa fay suñu kii
buñ jógee jàppale nu parce que ñu jeunesse bi foofu yi ñun yow la ñu àndal boo jógee ñu jóg waaw bi ngay woote foofu ba 3 heures du matin ñoo ngi toog donc déglu résultat yi fu mu toll kon buñ la wooyee da ngaa war a ñëw jàpp si jëndal ñu benn bolok wala ñaari bolok ñu jox ko booy ñun soxlaa ñu xaalis soxlaa ñu benn dërëm mais nan waaw nan ñu jëndal bolok jox ko ñu jox ko booy ñu dem Isad incha allah si kàttanu yàlla ñu bëre daan comprendre nga Sëñ Tafa maa lay bëgg bu baax a baax a baax bu meri na jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax côté bu ne jàpp na si maa lay sant di gërëm di la wax yàlla na la yàlla kàttan yàlla na la yàlla doole Sëñ Mor Kéemaan Gounass maa lay bëggee di waa Gounass Waly daan màgg daan Ceddo Dar Kase Pikine Isan Talim mag teg saako raay ba waa Bel-Air waa Colobane Abdou Baro gisaguma la Morgan ñëwal booba léegi maa lay woo nag nga naa ma tey suba yow xam nga li ma la wax ñëwal boo ñëwul bu combat bi jeexee day gën a metti si yow defal li nga war a def parce que bu ma ñëwee place bi dama koy jaxase sama goro la moo takk sama mag bi ma bokkoon ndey ak baay voilà noonu la demee nit laa la jox nag waaw lu leer laa la li ko jox da koo jar waaw nit laa la jox kon nañoo taxaw ci waaw di santaat sama mag boo xam ne moo man sama mag bu jigéen jigéen ju mën góor la jigéen ju mën góor la satu beey taxaw na ma fépp di nuyu samay jarbaat Fallou Bey maa lay béggee sama doom la ñoo bokk néeg fii mais day yëkkati xaalisam du ma ko jox ak dëkk bi di mettee papa maa lay béggee di béggewaat sama yaay Marème Ngom Fatou maa lay béggee bu baax a baax a baax xam nga di siyaar sama waa Gale Tafa Bey maa lay ñaanal yàlla na la yàlla wéral ci baat Serigne Fallou Mbacké ñaanal samay doom baay yëpp taxawu nan ma fépp baat Serigne Fallou sama waa dëgg góor Ngom sama fédération daal waa 2002 fédération 2001 ba 2002 bi 2003 2004 ñëpp pa mère jàng ñëpp sama waa dëkk ñëpp maa leen di sama waa gaale ñi ma dëkkal fii tamit chaque jour maa leen di déranger di def ay bagages yoo xam ne ci biir kër gi beeboo sax ma ne du leen neex mais duñ ma ko won te tamit loolu xam nga day metti quoi nga dëkk ak ay nit chaque jour di leen déranger maa leen di tuubal di leen jéglu bu baax a baax di leen wax làmb ji la rek waaw benn jour la rek bu jeexee jeex na xam nga waa koñ bi ñëpp maa ngi ziar ñëpp di ñaanalaat ñëpp jàmm ASC Gounass bi maa leen di ñaanal tamit parce que ñu ngi siy jàpp tamit waaw mais tamit ñun ñëpp ñoo leen jaboote quoi muy Gounass Dar Kese Waly daan màgg daan xam nga guy ga ñëpp di ñaanal suñu waa écrit ñi am combat yal na leen yàlla defal ndam ñi amagul combat yal na leen yàlla may combat ñu mooy am ci ay victoire ci ba sey Ron ziar naa la Ron maa lay bëgg nga bëgg a tàggoo lépp xaju fi nag Isalia bëgg naa la yow it di bëgg sa waay di leen ñaanal xam nga Zidi yàlla na nekk ba nekk dem ay nekk ay télé yu bëree bëri ci bar Seydina Muhammad yàlla mën na ko yàlla na ko def di ñaanalaat maa ñaanalaat sama sëriñ nag Sëriñ Abdul Karim du ma taay di ko wax maa ngi koy ñaanalaat bu baax a baax a baax mu yàgg fi lool Mbàkke te ànd ak wér di ñaanalaat Baye Mouride Mbaye Fallou Café Isan Talu mag maa lay bëggee yàgg sa njaboot gi yëpp waa Isan Talu mag ziar nañ ñëpp dernier message bu lay wax sa ki nga war a bëree rek waaw di ko waxaat ñaanal ko jàmm rek waaw ñu ñëw ferpele xam nga waaw non violence lan woote nag non violence lan woote ñu ñëw ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñu ñëw ma dalal ko comme la ma ko waxal dama koy dalal dama koy duma dama koy daan incha allah si kàttanu yàlla li ma la wax démb moom laa amul xalaat yow laa la wax bu ñëwee ñëwal dëggal sa boobu Mass Diouf yow laay waxal bu jour ba na nga dëggal sa bopp ma ñëw duma la daan la dégg nga waaye raa sax xam na ne dama lay duma la damay daan dañuy ñëw di la posé rek yow doo mbër xaw ma sóor nga woon xaw ma lan nga sa yaram wu reewoo naa la duma naa la daan dëggalal sa bopp bu war bi suuflee nga naa ma nii ñun fi ñu jëm ragaluñ ko de ba wala dëgg ca guy yaag sump yaag kàdd yaag ngeer maag fépp lan jaar suñ tànki dañ daa sàmmi ba mu weex tàll ragaluñ dara booy lu mu lëndëm dañuy xuus jaal dañ koy jël si incha allah si kàttanu yàlla taxawal dëggal sa bopp yàlla noppi na de maire bi dafa sonn te pare na ñaan na de lu leer laa wax dama koy jël si incha allah bu maire bi waxee dama koy ñëw jël si waaw toogal xaar ma bul def dara lépp maa ko def incha allah fils maa lay béggee yow di la ñaanal jàmm waaw ñu ngi koy béggee tamit di ko ñaanal jàmm waaw di ko wax xolam dafa rafet boobu ba léegi muy toog di xaar quoi ñu ngi lay jégalu ci dérangement bi voilà di ñaan tamit place bi yàlla na dem ba nekk immeuble boo xam ne fu waay toll ci àdduna dañ koy seen ci barke Seydina Mohamed laay borom baax la xol bu yaatu la yor barke Seydina Mohamed ñu ngi lay ñaanal yàlla na la sa liggéeyu liggéeyu waajur fekk si ci barke Seydina Mohamed kenn du moom aja Zelia yox la jëli ko amul xalaat yée waaw gis nga gars yi gis nga lii moo fi xewoon de tey caatu Bawol lañ ci la ji woon daa war a bëri le 11 novembre de san mais bala maa def dara rek damay jaajëfal sama place bi ma nekk nii muy Fallou Lawbe nee naa laay Lawbe ak Fatou
maa ngi leen di jaajëfal di leen kontaan tamit ci yaatal bi nga ñu yaatal bi ubbil bi nga ñu ubbil bi parce que lii tamit yombul mais tamit di kontaanee sama ñaari site yi rek Yeumbeul Vision ak suñu xalaat TV nee naa ñun nii rek lañu nekkee liggéey kese lañ gëm bëgguñu lenn lu dul liggéey yàlla suñu borom defal ñu jàmm defal ko ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm naa leen One Love ak beneen mbër. waaw allahu rek.